alhamdulillahi rabbil alamin thumma salaatu ma salaam ala ashraf almursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira mbokk yi ci yàlla ginnaaw sant borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ñaanal julli ñi fuñ mënta nekk yal na yàlla sàmm jullit ñi fuñ mën a ne ñi feebar ñëpp yal na borom bi subhaanahu wa taala may leen wér gu yaram may leen tan képp ku nekk ci jafe-jafe ak problème ak situation bu metti yàlla na yàlla taxaw ko génne ko ci jafe-jafe yooyu waaye daal di koy sàmm suturaal ko mook njabootam ñi macha allah célibataire yëpp yàlla na yàlla may leen ñu am soxna yu baax ñu jigéen ñi tam yàlla may leen borom kër yu baax yàlla sàmm leen may leen njaboot ju baax ñi jot a sëy yàlla na yàlla barkel seen sëy ñoom it may leen njaboot ju baax macha allah ñi amagul doom yàlla na yàlla may leen doom barkel lépp yàlla bàyyi fi suñuy wayjur ak suñuy macha allah suñuy mag daal leen di barkel ñoom it ak ñi gaañu ñëpp yàlla boole ñu nag ñooñu dugal ñu aljanna ñun ñëpp mbokk yi ci yàlla seen mbokk ba léegi Mouhamed Bari depuis mosquée Bordeaux Pessac di dellu ba léegi mooy ci conseil yi nga xamante ni mooy dox suñu diggante tey nag li ñuy waxtaane benn point bu gàtt la rek mooy li ñu war a jàppale suñu bopp waaye jàppale ci tamit suñu famille conseil bi mu ngi jëm ci képp koo xamante ni yàlla daf ko may mu am soxna mooy li ma koy conseil di conseil sam bopp mooy sa soxna fexeel ba mu xam yàlla dëgg yàlla fexeel ba mu xam sunna yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fexeel ba sa soxna am programme u diine moo xam ca jàq ja macha allah mu nekk lu ñu organiser bu baax wala boog bu dee mënul dem jàq ja mënoo ko yóbbu jàq ja wala boog ci association yoo xam ne mbirum diine daal moom moo ko lal te mu daal di tegu ci cadre diine na nga fexe sa soxna nga daal di koy jàngal kër ga naam na nga fexe sa soxna nga jàppale ko kër ga na nga fexe sa soxna nga daal di koy macha allah sutural ba mu nekk ci réer des ci réer mbokk yi tey bëri na ay problème yoo xam ne dañ koy gis ci kër yi waaye boo xoolee ca base ba mooy que ni ñàkk dégg diine moo koy waral waaye soxna si dañ koy sàggane des fois ba daanaka lu mu bëgg lu bari dañ ko koy jëndal waaye nag dañuy sàggane xolam kon fexeel sa soxna xam yàlla fexeel sa soxna xam yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fexeel sa soxna xam diine l'islam waaye nga fexe yow d'abord tamit nga daal di bokk ci programme boobu yombalal sa soxna mu daal di jàng alquran su mënul lire nga xool solution en tout cas ba mu mën a lire arabe mën a lire alquran ba mu mën a jàng alquran wallahi kër goo xamante ni alquran amu fa mbokk yi kër googu comme bàmmeel la doon kër googu daanaka ma ne ko ci moog bàmmeel sorewuñu kon nañu fexe suñu soxna yi ñu jàngal leen diine sutural leen taxaw leen yombalal leen yoonu mooy jàng diine yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day wax ci xadis boo xam ne bu wër mu ne fa man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin képp ku yàlla nangu ci moom yiw daf koy xamal diine te pour nga xam diine nag mooy que ni faw nga tegu ci yoonu diine kon ma ne yow mi yàlla may soxna na nga bàyyi xel ci sa soxna mooy est-ce que mu ngi jàng est-ce que mu ngi réviser alquran waaye bul toog yow rek di jàng yow rek di réviser yow rek di dem jàq ja yow rek am say programme ak say mbokk macha allah waaye nga bàyyi soxna ci 4 murs nga bàyyi soxna si ci 4 murs wala nga bàyyi ko moo xale yi kese gis nga programme xale yi rek loolu dafa diis ku ñu ko dénk duñ ko attan kon na nga fexe tamit sa soxna nga daal di koy defal programme bu léger programme bu yomb boo xamante ni moom it dina ci jàng alquran dina ci fexe macha allah xam boromam nga xam ne problème bu ñëw rek mooy que ni déjà am na base boo xam ne mën na accueillir li nga xam mooy problème yooyu ba du jéggi dayoo kon daal loolu mooy conseil bi mooy nañuy bàyyi xel suñuy soxna nañuy bàyyi xel suñuy soxna macha allah nañuy bàyyi xel suñuy soxna mënoo amuloo ko gën sa soxna naam amuloo ci ki nga nekkal de jamono jii ma lay wax sa soxna mu ngeeg yow na nga bàyyi xel ci sa soxna na nga ko suturaal na nga ko taxaw na nga ko yërëm na nga ko jox àqam na nga ko jox gëddam wan ko ni da nga ko bëgg waaye nag mbëggeel bi mooy que ni mu continuer ba dem ba aljanna incha allah yal na yàlla defal ñu ko dàq yal na yàlla suturaal ñu yal na yàlla dàq seytaan yi nekk ci kër yëpp seytaan yi jinne yi ak seytaan yi nit ñi nga xam ne dañuy yàq ay diggante yal na yàlla musal ñu suturaal ñu yàlla ubbil ñun ñëpp xéewal àdduna ak alaxira sàmm ñu sàmm suñuy wayjur sàmm suñuy mbokk yàlla daal ñuy jéggal suñu njuumteg suñuy bàkkaar wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.